Maintenant, nous sommes à Goudomp, le département de Olivier Boucal, le grand Olivier Boucal qui réside ici à Goudomp. Goudomp exceptionnellement, le drapeau qui flotte au-dessus du président Ousmane Sonko et du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Menginonu Nongi Goudomp Nongi Nongi Goudomp, le département de Pape Diémé, Goudomp d'Olivier Boucal, Goudomp de l'honorable député Digo, Goudomp le fief des patriotes, Goudomp de Famassa Dem Tiglolu, Goudomp a été toujours patriote. Goudomp accueille encore une fois la caravane du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Goudomp a ngi nii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ngi Goudomp mi ngi noonu Goudomp est là Goudomp est là fii ñoo ko moom Goudomp est là Olivier Boucal exceptionnel Goudomp mi ngi noonu Goudomp Diomaye namm naa la Diomaye namm naa la Goudomp accueil exceptionnel Goudomp le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Goudomp en évolution Diomaye Faye
chers attaquants, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fii ñoo ko moom, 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 fii ñoo ko moom. Mi ngi noonu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Exceptionnel. ñoo ngi département de Goudomp ku xam Bassirou Diomaye xamee ko Pape Diémé ndem si yàlla ji Pape Diémé patriote devant l'éternel, membre du MONCAP, ami et confident du président Bassirou Diomaye Faye, mais surtout frère du président Ousmane Sonko. Pape Diémé, à chaque fois qu'on vient à Goudomp, les premiers mots vont à l'endroit de ce patriote qui restera éternel dans nos mémoires et dans nos cœurs. Pape Diémé, parti trop jeune, Pape Diémé qui a porté le projet de PASTEF, les patriotes. Pape Diémé qui malheureusement, il y a le gel bakanam, il y a de cela 2 ans maintenant. Mais à chaque fois qu'on vient ici, suñu xel ak suñu xol day nekk ci Pape Diémé. Aujourd'hui, c'est Olivier Boucal. Aujourd'hui, c'est l'honorable député Diko qui sont maîtres de Goudomp, qui sont ceux qui ont pris la relève de Pape Diémé pour faire triompher les idéaux de PASTEF les patriotes. Exceptionnel Goudomp, exceptionnel Goudomp, exceptionnel Goudomp, exceptionnel président Bassirou. Président Ousmane Sonko. Olivier Boucal, l'inspecteur de Trésor, emprisonné pour avoir soutenu PASTEF, les patriotes et le président Ousmane Sonko. Il revient de plusieurs mois de prison.
Goudomp est là. Goudomp exceptionnel. Goudomp terre. Président Ousmane Bassirou Diomaye. Exceptionnel. Exceptionnel. Goudomp. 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 Président Diomaye. Le micro s'il vous plaît, le micro. Le micro s'il vous plaît. Exceptionnel. Président Bassirou nee na heure bi na gaaw a jeex. Le micro s'il vous plaît. Président nee na midi la bëgg vote bi jeex. Asalaamaaleykum mbokk Goudomp. Asalaamaaleykum mbokk. ñun Sonko la ñu bëgg ñun Sonko la ñu bëgg ñun Diomaye la ñu bëgg ñun Diomaye la ñu bëgg ñun Sonko la ñu bëgg ñun Diomaye la ñu bëgg ñun Sonko la ñu bëgg ñun Diomaye la ñu bëgg ñun Sonko la ñu bëgg ñun Diomaye la ñu bëgg ñun Sonko la ñu bëgg ñun Diomaye la ñu bëgg. Asalaamaaleykum mbokk Goudomp. yéen a ngi laaj président Diomaye yaa ngi nii ku daan laaj président Sonko ngi nii léegi nag Toumaré du teew ñu nataal dañuy jox kàddu gi suñu gan yi ñu wax ak yéen yoon bi gudd na dañu war a dellu ba suñu soor Azoura ñoom lay jaajëfal Azoura le porteur du drapeau Azoura ñoom lay jaajëfal Azoura ñoom lay jaajëfal Azoura le porteur du drapeau Azoura le porteur du drapeau ñoom lay jaajëfal Azoura Azoura wala Azoura Olivier Olivier merci. On écoute écoutez. Asalaamaaleykum mbokki Goudomp. ñu ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam di leen jaajëfal bu baax a baax ci mobilisation exceptionnelle bi ngeen def pour xaar caravane coalition Diomaye président. fii nag bëri woon nañu ay jafe-jafe tey lool pour continuer suñu caravane waaye dañu waxoon ne mënuñoo bañ a ñëw fii ci Goudomp parce que élection législative yi dañoo waaye bu baax a baax yéen waa Goudomp ngeen jox coalition Yewwi Askan Wi président Ousmane Sonko jiite woon ndam lu rëy donc ne serait-ce que pour ça mënuñu fi woon bañ a jaar pour ndokkeel seen responsable yi nga xamante ne ñu fiy def un travail exceptionnel malgré les moyens qui étaient très limités depuis bu Pastef duggee biir Goudomp ba tey ñu bëggoon nag rendre un vibrant hommage d'abord à nos défunts, parmi lesquels nous bëgg ci citer
Pape Mamadou Diémé mu nekkoon sama xarit sama proche collaborateur dans le parti, une valeur sûre de Goudomp et une grosse perte pour le Sénégal. Kon ñu am ci moom une pensée pieuse di ko masawaat waa Goudomp di ko masawaat ay njabootam. Di ndokkeel aussi di jaajëfal les responsables, le coordinateur départemental su ma ko cité Alioune Da Silva, mais nga ne cité na tous les responsables des 13 communes de Goudomp pour le remarquable travail ba ñu def pour implanter Pastef à Goudomp ba fu mu toll nii tey. Di rendre le même hommage à tous les jeunes ak seen responsables, aux femmes ak seen responsables. Un hommage particulier à Chérif Ahmed Diko aussi pour taxawaayam. Donc, di tamit rendre un hommage appuyé à l'honorable député Chérif Ahmed Diko. Yaakaar naa ne yéen waa Goudomp yéen ñi ko yóbbu Assemblée nationale rëccu leen ko. Ndax taxawaay bi war Assemblée nationale taxawoo na ko. Kon continuer leen ko dooleel responsable Goudomp yëpp pour Goudomp war a gën a am taxawaay bi war place bi mu mérité ci biir Sénégal. Waaye nag ku wax jom wax fit wax taxawaayu góor taxawaayu jigéen ju am fula nga war ko mën a nattee ci Olivier Boucal. Malgré oppression bi, malgré brimade bi, il est resté digne comme tous les Goudompois. Devant l'épreuve, mosul salit, mosul joytu, ndax xalaat na fu ñu ko yaree nii, nuñ ko yaree ak fit guñ ko yaree ak xam-xam guñ ko yaree, taxawaay boobu rek la mënoon am face à l'épreuve de la prison. Kon yéen waa Goudomp xam leen ni seen doon muy ñi ma lim nii ak ñi ma limul. Te bu ma limee seen responsable mel na ni lim naa ci ku ne taxawaay boobu am nañ ko ci yéen. Ma am nag benn nouvelle boo xamante ne les responsables eggee nañu mu ko muy la fédération départementale du PDS bu décider cet après-midi de soutenir et de rallier la coalition Diomaye Président pour la victoire du candidat au premier tour le 24 mars 2024. Ma ciy profité lancer un appel au PDS di leen wax ne que la voie de la rupture transformationnelle pour le Sénégal est balisée, que le 24 mars 2024 la coalition Diomaye Président triomphera et une ère nouvelle s'ouvrira pour le Sénégal. Kon parti politique bu ñu nekk ak seen histoire ci Sénégal amuñu droit seetaan bañ a jël le train de l'histoire. Lii responsable départementaux fédération PDS bu Goudomp def dafa war a inspirer les responsables au niveau national et les responsables de toutes les fédérations départementales du PDS à travers le pays. Nañu jël leur courage à deux mains comme ni ko waa Goudomp defee suivre la marche de l'histoire parce que la coalition Diomaye Président avec tous les patrons de ce pays-là va triompher et changer le visage de ce pays-là. Goudomp am ngeen ci wàll te dès 18h dinañ gis mobilisation bu ëpp bi ngeen di fêter la victoire du candidat de la coalition Bassirou Diomaye Faye, de l'espoir de la bonne gestion, de la bonne gouvernance et des défis économiques qui seront relevés dans ce pays. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum mbokki Goudomp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare wax ji du gudd
que ñun jàpp nañ ni mënoon nañu bañ a ñëw Goudomp sànq seeni kilifa dañ ma ne ñoom insisté wu ñoon pour ñu ñëw Goudomp ñoom dañu bëggoon fi nga xam ne peut-être suñu doole bëriwu fa noonu ñu privilégié foofu dem foofu mais lu ñu war ñàkk a jaar fii parce que Goudomp dafa am lu mu représenté tey ci projet bi nga xam ne moom la ñu porté man ama benn sikki sàkk ni dimanche prochain inshallah heure bii bu ñu paree compte bulletin fii Goudomp dinañ ci am 80 wala 90%. Inshallah waaye Goudomp élection yi passé dañ fi njëkk a ñëw élection locale yàlla def la ñu mënoon yëpp def nañ ko waaye gagné wuñu woon Goudomp ñu amoon ay nit yu am taxawaay bu rafet ci Goudomp ku mel ni Da Silva mi nga xam ne mooy coordonnateur bi ak ku mel ni Mohamed Diko nga xam ne ba ñuy nekk collège dañu yàlla boole ñu jàngandoo collège ba dem lycée ñu continuer liggéey bi ñëw élection législative yàlla may ñu li ñu amoon fii déjà te ñoom ñu liggéey ko ci ay ati at mu am lu am solo lu ci yokku muy suñu frère suñu xarit suñu soppe monsieur Boucal Olivier Boucal mu ñëw yokk ci mbir mi def ko nag avec désintéressement ndax nekk noon ci liste yi du député waaye ñëw na jàpp ci liggéey bi ba loolu moo tax ñu gañ a Goudomp bi ba di ko mi nekk tey assemblée nationale. kon dañoo am lu am solo la ñu am tey ak yéen mooy depuis juillet 2022 yéen waa Goudomp da ngeen ñëw ba yokk ci ñi nga xam ne ñooy porte projet bi te gëm ni projet bi dafa war a jiite Sénégal moo tax ñun ñu am certitude que lu ñu commencé 2022 est-ce que Goudomp dina ñëw ba 2024 mu dellu gannaaw adduna yëpp xam ne sama diggante ak yéen ñëw naa fi élection législative du ma woon candidat ndax gars yi fexe woon nañu ba yàq suñu liste nationale teewul ma jiite liste bi ñoo campagne fii ñu gagné ma ñëwaat élection présidentielle Sénégal yëpp yaakaaroon ni war naa mën a nekk candidat gagné élection bi waaye ñu def seen i pexe gaw ma sax ni seen pexe la waaye yàlla moo tuddoon ni Ousmane Sonko du nekk candidat ñu nangu ko nag ñu nangu ko ak xol bu sedd guy parce que nous sommes des croyants waaye nag teewul mënuma dem waaye andil naa leen Ousmane Sonko ndax Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye waa Goudomp mu ngeen bëgg Sonko xam leen ni ku voteel Diomaye dafa mel ni voteel nga Ousmane Sonko ñaari yoon voteel Diomaye moo gën a nekk farata ko voteel Ousmane Sonko bu doon candidat la kon lu ñu démarré woon la ñuy yeggal rek gagné commune baax na gagné département baax na waaye nag tey réew mi moo gën est-ce que bëgg ngeen à partir de dimanche prochain ñu tey réew mi inshallah dañoo bëgg benn ku fi jëlagul woon carte électorale na ko dem jël parce que ku amul carte bokkoo ci xeex bi
particulièrement les jeunes préfecture boo dem am na encore des cartes électorales donc ku jëlaguloon carte am na ko dem jëli est-ce que jaareel ba élection bi ni ngeen defoon ba ñu gagné ko defaat leen ko mooy voté leen waaye toog leen surveiller les bureaux de vote parce que gars yi dañoo garaaw voté rek candidat boor bële nga xam ne dundam yëpp ci mbaxum la ko def kon il faut sécuriser le vote c'est important waa Goudomp ñun de li ngeen mën a promettre mooy bu ngeen defee di ngeen war a def wóolu ñu jox ñu réew mi bàyyi ngeen ñu suñu responsabilité di ngeen gis ñun li ñuy liggéey ci réew mi. su may daaneel nag gannaaw bu ñu mastawoo su may terminé waaye yaa ci gannaaw dama leen fàtt kon gannaaw bu ñu delluwaatee mastawu suñu frère Boucal nga xam ne téye nañ ko ay weer ci kaso bi ci caaxaan ñu kat mastaw bu baax a baax a baax moo daanele yéen waa Goudomp su ngeen fàttalikoo ay weer ci gannaaw dama annoncé à partir de Ziguinchor ni damay def la caravane de la liberté Goudomp laa njëkk a dugg ci dëkk boo xam ne ndax fii lañ ko jaarewoon fii laa njëkk a dugg waa Goudomp yëpp génn jour boobu laa xam ni je pars en homme libre et je vais revenir en homme libre. yéen waa Goudomp ñëpp a génn moom gunge ma bi may dugg ci dëkk bi ba la sortie de la ville est-ce que demuñu en homme libre est-ce que dellusiwuñu en homme libre liberté boobu moo tax tey ñu mën a taxaw di waxtaan ak yéen kon ñu leen di remercier ci seen taxawaay ay patriote dëgg ngeen ay nit yu am conviction ngeen moo tax ngeen mën a toog ba 2 heures du matin wala 1 heure du matin di xaar suñu convoi bi ngeen ne ma nag ma daaneel ci lancer un message ma lancer un message ndax tey naa dû annuler beaucoup d'étapes boo demoon tey Kolda heure bi mi ngi fees dell ak ay nit malheureusement mënuñoo dem Kolda dañuy obligé dellu fanaan Ziguinchor suba ñu teel a xëy daal di dem Kolda continuer Tamba ak feneen ak feneen mais message waaw mais ngeen may ma rek yéen waa Goudomp message may lancé dama ko lancé Sénégal yëpp 5 jours de campagne moo di 5 jours de campagne te ñun dañoo am retard parce que nit ñi def nañu campagne ay fani fan man ak le président Diomaye Faye ñu téye woon mënuñoo def campagne ñeneen ñi am nañu avance ñun 5 jours de campagne ñu war a def le centre du pays def le nord du pays wàccaat pour ñëw def meeting de clôture daanaka tey defaguñu 30% li ñu war a def moo tax li ñuy ñaan ñëpp mooy nañ ñu comprendre fu ñu dugg su dee 10 000 dañ fa mën a def nañ ñu ko nangul fu ñu dugg tamit wala fu ñu mënul dem buñ ñu mere nañu xam ne ñun ay patriotes lañu teewaayu Sonko ak teewaayu Diomaye wala ñu ñàkk teew du tax ñii li ñu war a def ci liggéey nañ ko def kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax victoire au premier tour victoire au premier tour victoire au premier tour le président Diomaye Faye dimanche prochain à 7 heures ñu ànd gunge ko palais de la République récupérer li nga xam ne mooy sañ-sañu Sénégalais yi transformer définitivement ce pays ba nga xam ne Goudomp dina changer parce que bi may xam Goudomp ba léegi benn Goudomp bi laa gis dara changé ko ñu leen gërëm leen sant asalaamaaleykum. Diomaye 100% Diomaye 100% Diomaye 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 100% Diomaye 100% Diomaye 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 Diomaye
yow Boy Jalman mi ngi noonu. On va retourner à Ziguinchor pour passer la nuit comme l'a annoncé le président Ousmane Sonko avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi di ñuy def li nga xamante ne moom moo di retour en zone. Nous allons retourner au QG de Ziguinchor, la Belle, on va passer la nuit là-bas. Et dès demain, première heure, direction Kaolack et la zone centre, Inch'Allah. Donc, nañu xam ne loolu mooy programme bi du loo xamante ne dañ ko prévoir woon mais le contexte ak situation moo indi loolu ngeen xamee ko noonu. Donc, les patriotes, on vous donne rendez-vous, Inch'Allah, dès demain. Et tout à l'heure sur les pages de la coalition tous les patriotes ñu ngi leen di ñaan ngeen dem abonné massivement fi nga xamante ne moom moo di la page de la coalition Diomaye Président, mais surtout bépp patriote war na abonné tey aujourd'hui au niveau de la page du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéen ñëpp ñu ngi leen di demandé ngeen dem ngeen abonné ci page yooyu parce que lépp loo xamante ne mi ngi am fii nii en live yéen a ngi koy am sur la page du président Ousmane Sonko, sur la page du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et aussi sur la page de la coalition Sonko président. ñun ñoo moom digital bi nañu wane ni ñun ñoo ko moom. Bassirou Diomaye Faye 1 million d'abonnés, c'est possible avant la présidentielle du 24 mars ñu gagner dès le premier tour, ñu jubiler, ainsi de suite. On vous donne rendez-vous bientôt, Inch'Allah.